salaamaaleykum neen def ak coono yéen a nga am jàmm jërëjëf waay leen wax ngeen abonné ci chaîne bi aimé partagé vidéo yi Baye Macky Sall naa def ak coono sàll ngaari lam tooro léegi waa Dakar yi ñoo ma yebal waa Dakar yi ah yóbbante nañ ma ci yow de nee nan dégg nga maanaam ndoxum taw mi lëjal na leen sonal na leen nee na daal dégg nga maam ci gàttal boo leen mënta jàppale ci ay pompe nga dimbali leen ci ay gaal waxuma ko nag waa Dakar yi ko wax boobu ba léegi ñu ngi may message di ma sonal nee na daal ndox mi sonal na leen daal surtout Kër Massar maanaam ñoom daal nee nañ boo leen mënta dimbali ci ay pompe yu manque ndox mi nga dimbali leen ci ay gaal boog waaw yitte woon nañ ko de ay gaal yàlla bu soobaatee te amuñu ay pompe yu manque ndox mi nañ am problème de waa Kër Massar yi neen bu yàlla soobaatee taw bi te ñoom amuñu ay pompe yu manque ndox mi problème day am léegi nag nee nañu nga dimbal leen ci ay pompe yu manque ndox mi nee na bu pompe yi jàppandiwul rek nga dimbal leen ci ay gaal ay filaat tourné ndax ñu jigéen ñi mën di xëy dem marché waxuma ko nag waa Kër Massar a ko wax nee na nga dimbal leen ci ay pompe bu pompe yi jàppandiwul nga dimbal leen ci ay gaal yi yu mën a dem marché